mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm ma ne ko ca cey indeeti naa histoire bu doyati waar mbokku internet yi comme ni ma leen koy waxee rek képp koo xam ne am nga histoire boo xamante ne mun nga ñu ko partager muy histoire bu bari njàngat mbokku internet yi ñu ngi sàkku rek nga envoyé ñu ko parce que nag histoire yi nga xam ne moom laay jot fan yi mu wax dëgg fa yàlla histoire yépp a intéressant bii nii tamit histoire bu doyati waar la ndaw si nee na yàlla dafa defoon moom mu daal di tukki bitim réew waaye nee na bi muy tukki feebar moo taxoon mu tukki ndax dafa waroon a dem faju ji ndax dafa amee woon goitre en même temps mu daal di amee waale cardiaque nee na nag mu demoon na bitim réew pour faju yàlla mu dara tëwul nag nee na bi mu demee bitim réew xaw na yàgg maanaam moment bi muy dem bitim réew boobu ci année 2000 la maanaam bi 2000 di doog a commencé nee na mu dem faju ji bi mu faju jee mbokku internet yi nee na yàlla dogal goitre ku ne xam na ne goitre day génne bët su génnee sa bët yi day génn carrément day rëy ba bëgg a dee nee na yàlla def nag comme miinul woon dëkk bi te aussi munoo nekk bitim réew say mbokk di la yónnee xaalis day metti donte fajoo ko tax a yóbbu mu ne na wut liggéey bu ko defee mu am ci lu mu jàpp ñene mbokku internet di yàlla nag defoon ko ku mënoon létt comme létt la mënoon te bitim réew létt dox na fa mu ne pourquoi pas du jéem a wut léttam nee na mbokku internet di mu wut létt bi mu wutee létt di létt en même temps aussi muy kolo waale lu mu am lu mu fayee néeg yi nga xamante ne dañ koy suuluwee ndax moment boobu moom mënagul woon a jël appartement boppam nee na yàlla def mu bokk ak ay nit kër nee na ba mu bokkee ak ay nit kër nee na ñooñu dem ba di ko tam dëmm ndax lan le fait que bët yi génn te goitre moo génne bët yi nee na ñooñu commencé di ko tam dëmm nee na biñ koy tam dëmm après ñu génne ko biñ ko génnee yenn saa yi mu fanaan ci kaw terrasse yenn saa yi mu fanaan ci mbedd mi nee na bu fanaanee ci mbedd mi su yeewoo day dugg ci baar yi bu duggee ci baar yi daa di sëlmu bu sëlmoo daa di boroosu su boroosoo daa di dem wuti ay léttam pour mu am ci lu mu jàpp noonu daal la dëkkee woon ba yàlla dogal mu commencé di miin dëkk bi ndànk-ndànk maanaam réew ma mu ne ci bitim réew ba yàlla def mu daal di xam fu ñuy wax kaaya foo xam ne fa la sénégalais yu bari di daje di létt mbokku internet bi mu ko xamee nag nee na mu commencé di fa dem di létt yàlla nag suturaal ko létt bi dox ndax wax dëgg fa yàlla moom létt bi da ci daan waslu àq nee na mu daan létt lu rafet létt bi dox muy dajale ba yàlla dimbali ko mu daal di am lu mu jëlee appartement nee na jamono yooyu nag même soo amul këyit sooy loué appartement dinañ la loué mais nag dañ lay laaj 3 mois d'avance nga joxe ko mais 3 mois yi après chaque fin du mois da ngay continuer di fay mais il suffit que nga tëbal benn weer rek dañ lay génne bu fekkee amul këyit nee na nag yàlla suturaal ko laajuñu ko këyit biñ koy loué mais ñu ngi koy yeeru pour bu tëbalee benn weeru location fayul ñu génne ko yàlla dimbali ko nag mu mën létt yi dox gaa yi di ko fay ba tax na yàlla mi ngi ko doon suturaal mi ngi doon fay location nee na jamono di dox ba mu yàgg mu gis ay sénégalais yoo xam ne amuñu fu ñu dëkk nee na mu ne pourquoi pas du leen suuluwe comme moom ba muy doog a ñëw ci réew mi dañ koo suuluwe woon ba di ko tam dëmm ba génne woon ko waaye moom dina wut ñu mu suuluwe mais ci ragal gi mu ragal parce que wóolootul kenn comme moom goitram bi tax na ñu ko doon tam dëmm nee na mu daal di wut ñaari sénégalais rek loué leen daal di ko fay yemale ndax ragal daal di leen di suuluwe pour au moins ñooñu jàppale ko ci fayum appartement bi nee na bi mu leen suuluwee yàlla dimbali ko nag muy dem ca kaaya ba di létti di dem di létti mbokku internet di ndekete yoo am na benn meeru sénégalais bu nekk ca réew ba mu nekk ca kaaya ba mu découvrir di fa létti jee nee na ndekete meer bi jëlal na ko ci ci ñëw létt bi muy ñëw létt si foofu nee na meer bi naan waa kii à cause de moom moo tax léegi amatuñu benn client nee na lu waral am meer bi amatul client parce que moom buy ñëw di létt temps yooyu nga xam ne ci terrasse lay fanaan ak di fanaan ci mbedd bi nga xam ne amagul woon ni appartement bi lu mu ko jëlee nee na jamono yooyu nit da ngay nekk ci situation yoo xam ne wax dëgg fa yàlla
su waxaale bi naree gudd nga xam ne teb nga perte client bi da ngay jël ndax danga naan man amaguma ci lu ma jàpp luñ ma fay naa jël rek ma dajale doo xeeb dara nee nag ba tax na bu client musaana ñëw mu waxaalee client bi wàññilu ko mu wàññil ko après su lettee client bi aussi daka daan lett yu rafet léegi nag client yi am satisfaction ba ne yii kii kay léegi moo ñuy lettam yomb na en plus lettam rafet na nee na maire bi nag mere ko ci nee na maire bi daal di koy wax carrément ne ko yow yaa tax ba amatuñu client ndax yow non seulement dangaa wàññi say lett mais aussi da ngay lett comme ni ñuy lettee Sénégal te fii kenn du fi lettee comme ni ñuy lettee Sénégal lett yi da ngay ñëw rek mbatas mu dem sénégalais fu mu dem moo ne jikkoom yow dañ lay fay doo lett yu baax nga naan fii kenn du fi lett comme ni ñuy lettee Sénégal non maire bi neex na wër na yàlla aarama guus di man sama tuuti café nee na moom tamit mu tontu maire bi mu ne ko man xawma lettu bu bon su ma demee ba tim bopp nit di ko lett dama koy lett yu baax rawatina nag nit ki fay ma ñàkkam même bu dee as tuut beneen bi aussi waxaale bi su naree metti su ma nit ki fayee loo xamante ne du ma gaañ dama koy lett lool kese la nee na maire bi nag daal di ko ci jëlal mere maanaam rancunier ci moom daal daan ne kii daal ba mu ñëwee fii di lett ba tey client yëpp ci moom la ñu wutali nee na après maire bi di ko jaxaseeg benn xaritam pour xaritam bi mere ko parce que xaritam boobu tamit da doon lett te client yi léegi ñoom ñëpp wutali nañ ko waaye nee na xaritam bi moom faalewul maire bi xam na ne maire bi da koy jaxaseeg moom boo ko internautes yi moom it mu téye ay client wam daan ne maire bi nag ah man wax dëgg fa yàlla liñ may fay gisuma ci ngaañ samay lett neex na leen ah wax dëgg fa yàlla nag ku ñëw fay ma lu jaadu daal ma lett la ça veut dire que maire bi non seulement dafa seeraloon lett yi mais en même temps daawu leen lett yu baax ndax dafa ne ndaw si yow fii kenn du fi lett comme ni ñuy lettee Sénégal yow da ngay fayeeku lu ndaw ba pare wëlbatiku lett leen lett yu rafet comme yi ñi lett Sénégal maanaam maire bi daal lett yu gaaw a ràpp la leen di lett xam naa pour ñu gaaw ñëwaat moo tax jubal baax boo jubalul bis boo amee concurrence bu la gën a jubal rek ñëpp dañ lay bàyyi maire bi nag looloo ko dal maire bi mere ko ci ñu ne mbokku internet di mu continuer ay lettam ba yàlla mu dara tawul nee na benn bis mu daal di am ay commande lett yu bari ñooñu ne ko dinañ la xaar ca kaaya ba nga ñëw lett siñu nee na mu ne leen waaw nee na client yi fees dell di ko fa xaar nee na mu yeewu fekk léegi moom am na appartement wa moom ba suuluwee ñaari nit léegi moom kenn du ko génne nee na yàlla def nag ñi mu dëkkal ñooñu lijjanti wuñu guwaatram ba di ko tam dëmm ñooñu moom dañu koy fay lijjanti seen bopp nee na jour boobu nag mu war a xëy fajar dem liggéey ca kaaya ba lettu client am yi nga xam ne moom la am te commande bi dafa bëri woon nee na ndeysaan mu yeewu sangu ba set def li muy def daal di jël bis pour dem fa muy lettee nee na niis kiis rek yaayam woo ko da koo bippe nee na jamono yooyu téléphone touche moo la yoroon nee na yaayam bippe ko nee na bi ko yaayam bippee rek mu daal di woo yaayam nee na yaay ji nuyu ko mu fay yaay ji nee na yaay ji ne ko yaa ngi ci jaam mu déedéet mu ne moom nee na mu ne yaay ji yaa ngi ci jaam nee na yaay ji ne ko ah man kay maa ngi ci jaam waaye yow laa tiit ndax yow yaa ngi ci jaam nee na mu ne yaay ji maa ngi ci jaam kay nee na yaay ji ne ko daa mel ni ci bus nga nekk foo jëm nii nee na mu ne ko damay dem kaaya ba dama am ay commande lett damay letti nee na yaay ji ne ko diw tey ngaa wàññeeku nga bàyyi lett yi ba suba mu ne yaay ji ah lu tax nee na yaay ji ne ko ah bi ci guddi de li ma gént baaxul li ma gént de neexuma de arrêté lett yi nee na mu ne yaay ji waa baax na comme jël naa bis bi ba pare bàyyil ma egg ca kaaya ba su ma eggee ma wax sama client yi nañ annulé lett yi ba suba nee na yaam ne ko waa baax na demal mais bu fa yàgg de ndax sama gént gi moom neexuma dara nee na mu ne yaay ji baax na nee na yaay ji coupé mu continuer yoonam ba egsi nee na mu ne client yi ah man de ñëw naa waaye nag wax dëgg fa yàlla du ma leen mën a lett ndax sama yaay nee na tey bu ma lett bu ma toog ci kaaya bi naa ñibbi ndax li mu gént baaxul client yi ne ko déedéet ñun suba la ñuy ñibbi soo mënee tey nga ñuy lett wax dëgg fa yàlla mënuñoo xaar ba suba nee na mu woowaat yaayam téléphone ne ko waa yaay ñii nee nañu lett yi mënul xaar ba suba de parce que tey suba la ñuy ñibbi nee na yaay ji ne ko ah loolu moom wóor na di tey ngaa gaaw kon nga lett leen te daw gaaw ñibbi bul yàgg ca kaaya ba ndax man sama gént bi baaxul nee na mu ne yaay ji waa baax na xaaral comme dañoo bëri dinaa wut sama xarit bu ma lettale
nee na mu daal di woo quelques sénégalais yi fa nekkoon ni leen est-ce que du ngeen ma léttal ñii comme suba la ñuy ñibbi man damay ñibbi ba suba ndax sama yaay daf ma tere fii tey nee na bu ma fi taxaw naa dem nee na ñooñu ne ko hee yow sa client yi dañoo bëri ñii ñëpp moom mënuñu leen a létt xanaa leen ñu départager ko nga létt ñii ñu létt ñi létt yi gaaw nga dem nee na mu ne amul problème kon jàppale leen ma ñu départager ñiy léttu ma létt ñi ngeen létt ñi après ñu dem gaaw comme sama yaay tey daf ma fee tere nee na mbokku internet yi mu xëcc kenn ki ne xaaral mu commencé ko ba xelam dal bu ko defee mu bàyyi ñi ci des ak xaritam yi mu bëgg ñu léttal ko rek nee na mbokku internet yi police ne jameet seen kaw gént yaay ja daal di ñëw ndeysaan nee na bi police ne jameet seen kaw rek nee na police di leen dàkke ji nee na ñuy daw nee na waaye moom dafa seetlu benn affaire police yi ñu ngi dàkk ñëpp de mais moom la ñu ciblé maanaam moom la ñu ciblé mais nanditema lañ ko doon defee mais soo xoolee action rek di nga xamante ne police yi ña fa nekk ñëpp intéressé wu leen moom moo leen intéressé nee na noonu rek niñ leen di dàq jee ñuy daw rek nee na police yi kenn génne liif ñaari police génne liif rek nar ko koo dóor nee na mu yuuxu nee na benn paa bi anglais la nee na paa bi daal di yuuxu police bi làkk ko ci anglais ni ko lu tax nga koy dóor dalaa def dara ba nga koy dóor bul ko dóor de xam nga foofu moom dañoo xam seeni ay droit moo tax paa bi wax loolu xam nga fii bu doon Sénégal la moom bu la policier dee dóor gars yi fee la ñuy taxaw di seetaan kenn du ñamee wax policier bi lu tax nga koy dóor mais fee dañoo xam seeni droit nee na naka la policier bi génne liif bi nar koo dóor rek ndeysaan rek nee na paa bi def réaction nee na paa bi daal di làq policier bi ci anglais ne ko pourquoi nga koy dóor defu la waxu la nga koy dóor en plus kii di jigéen di daan dooleem nga bëgg ko fee fekk di ko dóor ci biir nit ñi nee na bi paa bi waxee loolu rek police yi daal di arrière bàyyi ko nee na après paa bi làkk ko moom ci anglais moom ndaw si ne ko acca dawal yéeg ci kaw dawal nga yéeg ci kaw nee na mu àndandoog moroomam yi daw yéeg ci kaw nee na mu fekk benn policier ci kaw nee na policier boobu daan ne ko daw leen ngeen dugg ci biir marché bi su ngeen duggee foofu police du leen fa fekk waaye nee na boo ko internet yi comme moom jour boobu dañ koo ciblé ndekete policier yi dañ ko doon yootal mu daal di daw yéeg ci kaw comme ni ko beneen policier ba mu fekk ci kaw waxee mu gën a dugg ci biir marché bi nee na noonu rek policier yi jékki-jékki rek fekkaat leen fa nee na biñ leen fa fekkaatee rek nee na ñu daal di jubal ci moom comme moom mooy cible bi nee na policier yi jubal ci moom directement ne ko hé yow xaalis bi nga létt ci journée bi yëpp la ñu bëgg nga jox ñu ko nee na mu ne policier yi lu tax ma leen jox xaalis bi ma létt ci journée bi yëpp lu tax nee na policier yi ne ko jox ñu ko nee na mu bañ mu ne ko duma leen ko jox nee na bi mu nee du leen ko jox rek nee na ñu daal di génne benn pompe waxoon na turu pompe bi nee na ñu daal di ko koy pompe ci bët te moom mi ngi amee bët yu génn ndax goitre bi mu amee nee na bi ñu ko pompee ci bët nee na mu yuuxu encore nee na foofu nag muy xeex ak policier yi di ko sot nee na ba ko policier yi pompé mu yuuxu nit ñi commencé intervenir nee na policier yi xam ne su ñëpp ñëwee gis ne moom kese lañu pompe te ay étranger bari fa dina yéeme nee na policier yi nag xamatuñu ni ñuy def policier yi daal di mujj pompe sénégalais ya fa nekkoon yëpp ak étranger ya fa newoon nee na noonu nag moom muy xeex ak ñoom parce que gisatul te bëtam yi day metti ndax goitre ko génne nee na noonu nag am ñoo xamante ne ñoo nekkoon ci côté géej gi di sauver ay nit yuy lab nee na ñooñu dégg coow li daal di daw bi ñu dawee daal di daw woo ambulance gaawantu dugal ko pour ñu yóbbu ko hôpital ndax boobu pompe bi jekku na ko dañ ko pompe ak doole ñu daal di koy évacuer hôpital ni mu gën a gaawee nee na bi ñu ko yóbbee hôpital nee na policier yi ne ko yow dañ lay refoulé waaw ndax yow dangaa nekkoon di xeex ak policier yi ak ne doo leen jox li ñu la laaj waaw yow dañ lay faj ba nga wér ñu daal di lay refoulé nee na mu daan ne waa baax na refoulé leen ma nee na mu nekk fa 2 jours ñu faj ko après 3e jour ba ñu dem tëj ko ca kaso ba cey yàlla ma ne ko ca cey nee na biñ ko tëjee ca kaso ba tamit mu def fa 2 jours nee na ba mu fa defee 2 jours nag mbokku internet yi te nee na laataa mu doon génn hôpital bi ñu ko yóbbu ca kaso ba nee na dafa am benn sénégalaise boo xamante ne mooy représentantu sénégalais yi nekkoon ci réew moomu nee na sénégalais boobu policier yi ni ko comme yow yaay seen représentant yow yaa leen fi représenté
ñëwal woon ñu ndaw si fan la dëkk parce que ndaw si faaw ñu jël passeport am dañ koy refoulé nee na boobu yóbbuguñ ko woon ca kaso ba boobu mu nga ca lalu hôpital ba tëdd nee na femme bi yóbbu leen këram nee na bi leen femme bi yóbbee këram nee na police yi dem def fa visite nee na ndeysaan kër ga mi ngi fa dencoon xaalis te xaalis boobu ay natt la ndax nee na gars yi dañ ko wóolu woon ba mujj gi am ñu ko fa dénk natt mu leen koy yoral nee na waaye bi police yi demee di kooku woon leen maanaam sénégalaise boobu nekk seen représentante bi mu yóbbee police yi këram ñu dem di wër passeport am moo leen intéressé woon ba tax na xaalis ba sax ñoom laaluñu ko nee na passeport bi daal la ñu wër ba gis passeport bi rek ñu daal di génn dem nee na waaye ba ñu génnee néegam tëjuñu ko noonu lañ ko bàyyee waaye nee na heureusement ba am na ñaari dëkkandoo yooyu ñoo ko daal di bàyyil xel néeg bi donte police yi ba ñu ñëwee ba visiter ko ba pare ba ñuy dem tëjuñu néeg bi nee na après ñu ñëw bi ñu ñëwee fekk ko ci kaw lalu hôpital bi laataa ñu ko doon yóbbu ca kaso ba de nee na ñu ñëw fekkati ko fa di ko menacer nee na moom it buñ ko laajee lu impossible mu bañ ñene police yi ak sénégalaise boobu noonu sax di représentante bi di xeex ak moom ci kaw lalu hôpital bi nee na moom it muy bañ ba tëdd ca naaj ba nee na nag ba mu bañee ba tëdd ca naaj ba nag après ci lañ ko jëlee yóbbu ko ca kaso ba ne ko yow dañ lay tëj ba pare refoulé la ndax nee na xeex bi dafa metti ci kaw lalu hôpital lañ ko fekk de nee na muy xeex ak ñoom di xeex ak ñoom ba damm loxo benn policier nee na bi mu dammee loxo benn policier nee na policier bi ne ko yow dañ lay tëj ba pare wëlbatiku refoulé la ci lañ ko jëlee nag daal di koy yóbbu ca kaso ba tëj ko fa nee na aha sénégalais yam doon léttondool ca kaaya ba dégg coow li nee na sénégalais yooyu nag ubbi seen gémmiñ waaw diw dinañu yàqal diw nekk fii di xeex ak police yi dinañu yàqal fii ñuy léttee ba boo lëgee bu ñu paree ci moom dinañ ñëw ci ñun nee na sénégalais yi jàpp ko di ko yàq keteme sans autant sax ñu yërëm ko ndax moom ni ko police yi def te moom dalay leer ne moom moo nekkoon cible bi jour boobu ndax nag sénégalais yépp fa nekkoon nekk ay clandestin kenn amul woon këyit ñu ñëw moom kese ñu topp ko naroon koo dóor bu dul woon paawu anglais bi foofu lañ koy dóor ci kanamu ay nawleem yépp far paa bi sauvé ko ñu ñëw pompeeti ko ba pare yóbbu ko moom kese di xeex ak moom ci kaw lalu hôpital nee na loolu kay ça signifie que ne ñoom seen ñëw boobu ñu fa ñëw moom rek moo taxoon ñu ñëw nee na au lieu sénégalais yam doon léttondool soutenir ko mais souteniruñ ko lu dul di ko yónnee ay xas naan waaw may wax muy jaay police yi dëgër bopp dinañu yàqal ndax bu après police yi dinañ ñëw ci ñun daan ne sénégalais yépp a yem daan ñiy refoulé nee na moom ndeysaan mu dégg wax yi ñaaw yooyu yëpp ak circonstances yi mu nekkee nee na mu daal di tenir le coup rek daal di noppi nee na biñ ko yóbbee ca kaso ba mu am fa ñaari fan nee na ba mu fa amee ñaari fan ñu daan ne ko waa léegi am nga fi ñaari fan dañ lay escorter comme gis nañu sa passeport yóbbu la aéroport nga ñibbi nee na mbokku internaute yi ñu jël ko dugal ko ci benn oto def direction aéroport pour refouler ko mu daal di ñibbi ci Sénégal mbokku internaute yi ndaw si nag moom ci boppam moo yemale fii première partie bi nee na après dina dugal deuxième partie bi incha allah rabbi mbokku internaute yi ñu xool nan la wànneen mujjee ki bëtam ndax nag biñ ko dugalee ci oto escorté ko pour yóbbu ko aéroport refouler ko mu ñibbi ci Sénégal ndax mujjee naa antu wala mujjeewula antu en tout cas lu ci mënti nekk daal man sénégalais jaaxal na ma te lii ko dal ni yépp de mbokku internaute di man génnewuma ci maire bi ko doon tëkku maire bi ko doon wax naan ko waaw bi nga ñëwee ba tey dang ñoo yàqal non seulement li ngay fayeeku yomb na waaye sa létt day dëgër comme léttu Sénégal te fii da ngay fayeeku lu cher ba pare létt yi day gajaf maanaam maire bi daal yëfi njuñ njaaj yooyu la doon léttee xam nga soo léttee nit ki létt yu gajaf létt yi day gaaw a ràpp borom fireeku ñëwaat nga léttu ko moom nag ci ragal yàllaam moom ndaw si bu ñëwee suñ ko fayee lu ko dul gaañ mu jël ba pare wëlbatiku létt la létt yu dëgër yoo xamante ne bu fekkee am na genre létt yu muy doon 1 mois mun nga ko diiree ak moom nga xam ne di nga toogaat 1 mois pour léttu siwaat léegi nag maire bi nag looloo kon déranger ndax maire bi non seulement maire bi day fayeeku lu cher ba pare day gajafal létt yi te létt yu gajaf sangu rek boo ko defee sangu set rek boo ko defee jël ndox mi sotti ko ci sa bopp rek létt yi fireeku bu ko defee maire bi day encaisser rek ndax ku ko ñi bëgg léttu moom saa yu létt yi fireekoo ñu dem léttu ji
ndax dégg ngeen waxi tappale yi mu wax non seulement li ngay fayeeku yomb na mais aussi da ngay létt yu dëgër comme létti Sénégal ah xam nga ne lii doy na waar ndeysaan àddina daal boo jubee da ngay sonn ñu dëng daal ñoo doy waar léegi nag nit ñi kenn moomu leen kenn jëndu leen seen xaalis la ñu yor da nga leen daan fayeeku lu cher di gajafal seeni létti kii ñëw na moom lu mu suturloo la bëgg soxlawul alalu kenn moom na am lu mu suturloo rek boo ko fayee lu jaadu mu jël ba pare su la léttee létt la létt yu dëgër ah nit ñi tamit am nañu fulla di ñu dem féete woog moom léegi nag loolu rek li dal ndaw si yépp nag ba ndaw si yemale ko ci ñu ngi ko dugal ci oto di ko yóbbu aéroport génnewuma ci maire bi ndax police ba mu ñëwee moom la ciblé xaw ma nag lan la maire bi wax police ak maire bi doole bu mu am ba policier yi ay tubaab nga xam ne tubaab neexut a corrompre ba ñii moom ñëw rek ciblé ko ba naroon koo xiire doyatul ñu pompe ko ba yóbbu ko lalu hôpital di xeex ak moom waaye gis ngeen benn policier ba moom loxoom damm na ca moo tax néewal nit doole baaxul des fois ngay néewal nit doole fekk yow yaa cay loru xam nga ne policier ba ca loxoom damm kooku ku ko ne woon ndaw si ngay néewal doole dina damm sa loxo du ko gëm léegi nag mbokku internet di comme fi ñu koy yóbbee aéroport la ko yemale dañ koy yemale fii ba mu indi deuxième partie bi incha allah ñu xool ndax jot nañ ko refoulé wala tamit yàlla sotal na ko parce que am na injustice yoo xamante ne yàlla bugg ko te du ko seetaan te tubaab bi nag lu ñu xarañ lépp lu ñuy def rek dafay mu sotti dafa neex suñu borom bu neexul suñu borom du sotti xam nga ne tubaab bi bu ñu amoon seen sago tey benn noir du yeewoo Europe mais ñàkk seen sago moo tax ça veut dire que yàlla mooy décider ci monde bi du ñoom bu doon tey ji am nañu yenn moyens yi seen liggéeykat yi mot seen kii yi mot man am naa lu ma leer ne benn noir du taxawaalu ci territoire Europe ak yeneen yépp mais yàlla da leen a won ne faaw mu am lu ngeen manqué ba noir ñi di fa ñëw ngeen leen di jël far force ñu fay liggéeyee ngeen leen di fay ñuy tedd ci seeni ay entreprise waaye su seen lépp motoon ñu am ay doomi réew yu doy ñu am ay ñuy liggéey ci seeni entreprise ak yépp wallahi noir du fa taxawaalu loolu moom leer na ma ne parce que ñoom dañoo raciste moom ñi ci raciste am na ñu ci racistul nag waaye ñi ci raciste moom bëriwul moo tax nga xam ne lu ñu xarañ ak lu ñu mën a contrôler condition yu ñu mën a teg ak visa et tout ku yàlla ne di nga fa naani ndox moom kay day metti rek teg nañu téeméeri condition ak juróom-ñett waaye ñaata doombu aadama ñoo nekk bitim réew nekk Europe nekk ay noir kenn daa xam nu mu toll nga xam ne yàlla ba muy décider mondam bi waxul yow dangaa xarañ ba loo bëgg rek loolu mooy am yàlla baax na waaye sénégalais yi tamit ay waaye soppeeku leen yéen daal da ngeen di nekk bitim réew di yàkkante rek ndaw si wax na ko sax am na fu mu waxee mu ne sénégalais yi nekk bitim réew soo ñëwee nga gëm sa bopp nekk liggéeykat doo jaay sa bopp doo taxawaalu dañ lay beddi maanaam dañuy bëgg nga nekk nit kuy taxawaalu comme ñoom ñenn ñi quand même du ñëpp dañuy bëgg nga mel ni taxawaalukat ni ñoom mais bu ñu gisee nga gëm sa bopp di liggéey rek dañ lay beddi nee na moom looloo ko gën a sonal ndax dañ ko beddi looloo ko gën a sonal mbokku internet di ay ca mi ngi noonu soxna si ñu ngi lay encourager bu baax a baax yàlla na fekk deuxième partie bi refoulé bi dafa annulé parce que ni nga ko daggee moom sama li olo gaay naan sama xel ñaaw na ni nga ko daggee ci ñu duggal la ci oto ba di la yóbbu aéroport moom sama xel ñaaw na mun na am tamit yàlla dalaa defal surprise boo xamante ne ci yoonu aéroport bi daa am lu la dimbali ba mujjoo ñëw wala mujjee ngaa ñëw lu ci mënti nekk mbokku internet di ci deuxième partie bi lay doon comme ndaw si foofu la ko yemale ñu nit foofu lañ koy yemale ay ca mi ngi noonu mbokku internet di tey nag duma terminer émission bi rek te souhaité wuma joyeux anniversaire waaye nag joyeux anniversaire bii nii wax dëgg fa yàlla soxna si moo koy souhaité borom këram mu daal di bind texte bu am solo nag damay lire texte bi ba pare nag dooga daal di wax soxna si kan la ak jëkkër ji kan la texte bi mu bind ci tey la tey le 14 avril un jour très spécial pour mon mari mon amour mon cœur mon daddy ta femme chérie te souhaite un bon anniversaire vis bien rempli de bonheur et d'amour auprès de tes enfants un papa extraordinaire, exemplaire, qui n'aménage aucun effort pour le bien-être de sa famille. Tes enfants aussi te souhaitent un joyeux anniversaire de la part de ta femme chérie, Cocotte Fall, Madame Seck moo koy souhaité kii di jëkkëram di Pape Mbaye Seck mu ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér j'espère que texte bi dégg nga ko bu baax mu lay ñaanal rek nee na wax dëgg fa yàlla jëkkër ju baax nga
jëkkër ju toppatoo borom këram jabaram plutôt waaye tamit jëkkër bu bëgg njaboot tarkalla macha allah moom mi di Cocotte Fall madame Seck moo la koy souhaité yow Pape Mbaye di la ko ñaanal rek yàlla may la nga teewe njëriñu njaboot gi ci barke yenenti bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah texte bi am na solo madame Seck Cocotte Fall loolu am na solo surtout waaye Pape Mbaye tamit nekk sama chéri nekk sama magu jëkkër moom tamit maa ngi koy souhaité waale man tamit de ma part maa ngi lay souhaité joyeux anniversaire gudd fan bu ànd ak wér wax dëgg fa yàlla Seck ni ngi ndaar lu Cocotte wax ci yow yëpp dëgg la ku baax nga ku yaatu nga ku mën a kaf mën a tooñ wax dëgg fa yàlla saa yu ñu tasee kër ga lu mu gàtt gàtt di nga ma reetaan loo ndax bëri jàmm vraiment kon nag Pape Mbaye loolu yëpp ci oyof te nit su melee noonu rek wax dëgg fa yàlla day nekk nit ku oyof kon nag li Cocotte wax ci yow yëpp sant yàlla nit ku baax nga moom en tout cas vraiment yàlla na yàlla may gudd fan bu ànd ak wér en tout cas daal xamal ne sa bis bi moom madame Seck Cocotte Fall nag tuutalu ko ndax yàgg naa préparé sa anniversaire bi kon nag yàlla na leen yàlla dolli sutura bàyyi leen seen sëy bi seen njaboot barkeel ci barke Seydina Mouhamed ngeen yàgg a feete lii di 14 avril sa jabar moo la ko souhaité ak sa njaboot ak ñu man mi ak famille bi yëpp Pape Mbaye Seck ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax ay ca mi ngi noonu Cocotte am na solo tarkalla macha allah noonu la jëkkër boo amee da nga koy toppatoo ak di ko bàyyi xel ay jours yu spécial la pour moom texte bi am na solo kon nag joyeux anniversaire à Pape Mbaye de la part de ta femme Cocotte Fall madame Seck ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yéen di tey nag defe naa waa VIP laay nuyu waa VIP ana ngeen yéen a ngi ci suuf yéen a ngi ci kaw baal leen ma dem a génne liste VIP waa VIP tey defe naa ñoom ñoo ay ca mi ngi noonu ku ci mel ni Pape Ndiaye ñu ngi koy nuyu VIP Serigne Fallou Ndiaye Ali Diallo Baba Nia Aïssata Ly Cissé TV Igo Ngone Ndour li xew Sénégal Bel Mama Amadou Gaye Abidou Kouré Ndeye Marème Gaye Fatima Aydara madame Aydara bébé Matar Fall sama bébé madame Nia Boy Pulo Sow Rose Gomis Fatou Ndiaye Mamadou Ndiaye Aminata Ba Abdoul Kamara Ibrahima Sow Awa Danso Souleymane Thiam Fatou Diouf Ali Bigué Ndiaye Abdou Cissé Miza Africa Marie Coll Abdoulaye Sakho ak El Hadj Thiam Atlanta ba suba inshallah mu nuyu waa niveau 1 mbokku internautes la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba inshallah ci yeneeni nettali bu fekkee ndaw si indiwul deuxième partie bi d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Massata bébé nettali bébé Matar Fall VIP ak bébé Mohamed Aydara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café